باب العام وحده لفظ يعم أكثر من واحد من غير ما حصر يرى من قولهم عممتهم بما معي ولتنحصر ألفاظه في أربع الجمع والفرد المعرفان باللام كالكافر والإنسان وكل مبهم من الأسماء من ذاك ما للشرط والجزاء ولفظ من في عاقل ولفظ ما في غيره ولفظ أي فيهما ولفظ أين وهو للمكان كذا متى الموضوع للزمان ولفظ لا في النكرات ثم ما في لفظ من أتى بها مستفهما nee na baabul aam mi li ma buntu ba am bokk na ci gëstu yi nga xamee ne dañ koy soxla ci ilmu baydu ci la bokk summa al umumu ubtila da'waahu fi lfi'li bal wa ma jara majraahu aywa bismillahi rahmaani rahim baabul aam mi nee na li ma buntu ba am bokk na ci gëstu yi nga xam ne dañ koy soxla ci ilmul usul xam wax yi nga xamee ne ñëpp la concerné wala boog dafa am ñu concerné xam nga loolu fi mu toll nii xam ko dana tax nga mën a xam aay yi nga xamee ne ñëpp lay waxal nga xam ne atte boobu day daw ci jullit ñëpp wala aay yi nga xamee ne déedéet da nga naan ñii rek moo tax ñuy wax bu ko defee atte boobu day nekk atte boo xamee ne ñooñu rek lañ koy jagleel ci misaal aaya boo xam dafa wax ne yéen jullit ñi waral nañ leen ci yéen nangam loolu day matale jullit bu góor ak bu jigéen ndax jullit rek la wax donte ci jamu muzakkar saalim la ko andee ndax loolu luñ miin la waaye bu ne woon yéen góor ñi yaa ayyuha rijaalu masalan genn jigéen bu ci dugg atte boobu mu ca teg day nekk atte boo xam ne nag mboolem góor yëpp a ciy dugg képp kuy góor rek dugg nga ci waa kay loolu mooy njëriñul xam ndax dafa am xeeti waxin yoo xam ne bu ko alquran waxee day nekk day nekk lu matale am xeeti waxin yoo xamee ne nag bu ko waxee baat boo xam ne bu ko jëfandikoo day nekk xaas danañ ci gën a ñëw insha allah aywa nee na waxadduhu ak leeralam moom lafzun mooy ab baat boo xamee ne yaum day matale aksara min waahidin mooy baat buñ ko waxee mooy aji wax ji jëfandikoo baat boo xamee ne lañ cey mën a dégg ci maanaa day ëpp jënn jëmm dañ ci mën a dégg lu bari min xëy ma xaasariñ ci dul ak tënk yu raag googu des na ko gis ci dul ñu koy tënk ci dara bu fekkente ne matale na lu ëpp kenn waaye nag tënk nañ ko lu mel ne ñu ne wa ala thalathati alladina xullifu xata ida daqat alayhim lardu bima raxubat suñ borom wax na ne ñett ñooñu mooy Kaab ibnu Malik Hilaal ibnu Umayyata ak Maraarata ibnu Rabia ñett ñii la wax ne jéggal na leen wax ci ñoom ay mbir xataa ida daqat alayhim lardu bima raxubat lii ñu wax ci ñoom nekkul ne day nekk lu matale ñëpp ci ñooñu rek la concerné lii ñu wax atte bii nii muy loolu mu wax njéggal géeg loolu mu leen jagleel nangam ak nangam loolu ñoom rek la concerné waaye ñëpp duñ ci dugg wa hakada min xayri ma xasrin ci lu ak tënk kon day nekk lu ëpp kenn bu noppi ñu bañ koo tënk waaw yu raagoog def na ko gis am na ay gëstu nag yu xóot yu ci waa usul di gëstu yoo xam ne moom mii da koo bàyyi waaye téere yu guddi dañ la ko gën a andi mooy lu mel ne bu ñu nee yaa ayyuhan nabiyyu am na xeeti waxin yoo xam ne ñun dañ ciy duggaale nga xam ne day mel dañ ciy xiyaas ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci moom ci foofu ginnaaw dañ laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana donte loolu moom xaas la ndax yaa ayyuhan nabiyyu la kenn rek lañ ci jublu waaye nag mën naa nekk ci ay anam yoo xam ne dinañ la ko leeral insha allah mu ne leeral baat bi fi mu jógee ci luga daane min qawlihim mu tukkee ci seenug wax ñoom arab yi amamtuhum matale naa leen ay chamaltuhum bi maa ci la nga xam ne maa ngi ànd naag man ci ay xéewal li ma yor ci ay xéewal daal ñëpp laa ci jox loolu boo ko defee nga xam ne da nga cey jox ñëpp loolu nga naan amamtuhum bi maa yi nee na waltan xasir na tënku alfaaduhu ay baatam fi arba'in ci ñeent nee na baat yi nga xamee ne moom nga mën nga jëfandikoo ngir mu nekk nee na ñeent la ñeent yi nag da cey gën a fés waaye du ñeent yi kese waaw am na yeneen yu baree bari yoo xamee ne indiw ko waaw bokk na ci baatub kullu bokk na ci baatub jamiu bokk na ci baatub amatu ak yu mel noonu ci misaal kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan yépp la yàlla wax
ne ñoom ñëpp danañ mos ak faatu amul kenn ku des wa hakada dégg nga ilayhi marji'ukum jami'a aaya bi moo leeral ne du am kenn koo xamee ne du ñëw yawmal qiyaam koo xam dañ naan dañ koo suuloon fenn malaaka yi fàtte koo dekkal ak wala biñ kii ay yaram daa seey ñëpp amul kenn kuy des ndax jami'an la wax jami' ci seexul umum la bokk amul kenn ku ciy des wa hakada wal tanxasir alfaaduhu fi arbain waaye mooy baati umum yim andi moom mooy ñeent waaye yi am ci ilmul usul yu yaatu la am na ci yoo xamee ne ci day tegtale ak umum ittifaqan am na ci yoo xam ne day tegtale ak umum ci li gën a wér am na ci yoo xam ne nag moom wuute am na ci waaye li gën a wér mooy du tegtale umum yëpp yi ci kanam lu mel ne jam'ul jawaami ak maraaqi suud bi Sidi Abdullah ibn Xaaji Ibrahim ñooñu ñoo ko gën a leeral moom dalaa ubbil bunt bi nii rek ngir boo demee ca yële dañ lay wax nga mën koo dégg aywa yim andi kon nee na bokk na ci al jamu ab jamu bu fekkente ne dañ cee dugal al istigraqiya waxuma al ahdiya laa waxuma al ahdiya al istigraqiya wala al jinsiya boobu bu fekkee dafa dugg ci jamu boobu day tegtale kii day tegtale amum lu mel ne ar rijaalu loolu am la góor ñëpp am lay doon bu fekkoon se da ngaa wax ne jaani thalathatu rijalin fa akramtu rijaala al gi waxuma ko de ndax gi xam nañ ne ñetti góor yi nga waxoon ñoom nga wax ne ñoom nga teral ndax al gi ahdiya la ndax dangaa tuddoon fee thalathatu rijalin kon boo ne fa akramtu rijaala al googu ahdiya la waxuma ko googu du tegtale istigraq yi tegtale umum mooy gi nga xamee ne nekkul lil ahd waaw muy jamu moo xam jamu muzakkar salim la wala jamu muannas salim wala jamu taksir bu mu fi mën di doon rek waaye jamu muannas salim boo ko andee jigéen ñëpp a ciy dugg jamu muzakkar salim góor ñëpp jigéen ñi nag lu bare bare dañ leen cay xiyaas maanaam dañ leen du yéegal ci biir jigéen ñi ci biir góor ñi wal fardu ak mufrat ba tey bu fekkee al istigraqiya da cee dugg lu ne baatub insaan mufrat la waaye boo ne al insaan nag loolu fi mu toll nii kii la am lay tegtale waaw nit ñëpp inna al insaana ay inna kulla insaanin gis nga loolu tax mu mën cee settee daane illa alladina amanu fi mu toll nii illa alladina ñi ngi ko settee ci insaan googu mooy wane ne bi ñu waxee al insaan ñëpp a ci duggoon bi ñu settee ñi gëm tey jëf lu baax nag léegi ña ca des ca ñu weddi des ca ña weddi rek ñooy ña perte kon xam nga dana nit ñëpp perte nañ ñu ne loolu métti na di mu ne illa alladina amanu daal di settee ñi gëm kon léegi ñuy des ña weddi rek waaw tax mu leeraat ko ci beneen aaya daane man yakfur bil imaani faqad xabita amaluhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin xusur ga mu waxoon fee la fi xusur ke indiwaat na ko fale daal di wax kufur mooy ñam sette woon fee ña ca desoon muy kaafiroon yi ñoom la tudd fee wax ne ñoo am xusur wa hakada loolu tax mu ne al jamu wal fardu ak mufrad al muarrafaani bu dee dañ leen maarifaal ñoom ñaar bi laami ci laam googa di tegtale ak labal laam ngay tegtale istigraq ndax jàng nga ci naxwu ñu ne la al ñett la bi nga xamee ne ahdiya la ak bi nga xam ne jinsiya la ak bi nga xam ne istigraqiya la istigraqiya boobu nag la wax kal kaafiri wal insaani al kaafir boo ko waxee lu mel ne uqtulil kaafira yéefar yëpp a ciy dugg rayal yéefar kon yéefar bu mën di doon lu dul nag dañ doon wax ci ab yéefar nga jékki-jékki man la lu may def ak moom man la uqtulil kaafira kon yéefar booba ñu doon wax la wal insaani nit boo ko waxee nit ñëpp a ciy dugg kon waxagun na ñaar wa kullu mubham min al asmaa yi nee na bokk na ci baat yi nga xamee ne day lisim lay doon bu nekk buñ lëm wa kullu mubhamin ak lépp luñ lëm min al asmaa ci lisim yi mooy ñetteel bi ci yim andi moom wa kullu mubhamin ak lépp lu ñu lëm min al asmaa yi ci lisim yi dégg nga bokk na ci maanaam xeeti lisim yi nga xam day tegtale charte lu mel ne man
xam nga luñ lam la man rek nga wax nekkul muayyan nga xam ne mën naa nekk maarifa léeg-léeg comme man nga xam ne man de léeg day nekk ismu mawsul dégg nga waaye nag bu nekkee kii laa wax bu nekkee charte bu nekkee ismu charte man day nekk ismu charte nekk ismu istifham bu nekkee ismu charte foofu lay tegtalee am lu mel ne man yati nii fa lahu dirhamun képp ku ñëw ci man fa lahu dirhamun kon loolu am la képp ku mën a ñëw ci yow rek xamal ne amel nga ko dërëm ndax man am nga jëfandikoo yow loolu lu mel ne sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan képp koo xam ne yoonal na ci lislaam yoon wu rafet rek fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama loolu ci ngay déggee ne kon ku mën di doon yemut ci saxaaba yi ndax am la wax man ñëpp a ci dugg képp ku am xel rek boo jëfee lu baax ñu roy la ca ila yawm alqiyama da nga ciy am tuyaaba ndax man la jëfandikoo te man ci seexul umum la bokk moo tax suñ borom bu ne man yaamal min as-saalihaati min zakarin aw unsaa ñëpp ci dugg gis nga man góor ak jigéen ci dugg moo tax mu ne min zakarin aw unsaa di leen daan kooku noonu moo xam góor la wala muy jigéen mooy wane ñoom ñëpp dugg nañ ci man gi kon man ci seexul umum la bokk dégg nga képp ku mën a jëf ju baax rek fa nuhyiyannahu hayaatan tayyiba dégg nga ak boobu nekk suuratu nisaa ulaa'ika yadxuluuna al-jannata wa laa yuzlamuuna naqiira yooyu ñëpp ci dugg képp ku jëf ju baax rek xamal ne dugg nga ci digg boobu am la amul kenn ko ci des dégg nga kon man ak yooyu loo tax mu ne wa kullu mubhamin ak lépp lu ñu la min al-asmaa ci lismi min zaaka bokk na ci maa la nga xam ne charte ñu ne charte ba wal jazaa ak fay ga yi nga xam ne dañuy teg ak charte wal jazaa ñoom ñaar moom dañuy ànd saa boo indi ismu fi'lu charte da nga indi jawaabu charte ñu koy tuddee jazaa mooy fi'al yi jësam ñaari fi'al rek la jublu wax maanaam les isim yi jësam ñaari fi'al muy man ak maa ak yooyu loo tax mu ne wa lafzu man baatu man fii aaqilin nee na lafzu man aam la ci lépp lu am xel wa lafzu maa baatu maa fii gayrihi ci lu amul xel lu mel ne bu ma ne laa anfiq maa wajadta wala tasaddaq bi maa indaka saraxel la nekk fi yow aam la ci lépp lu amul xel loo yor nag mën nga caa saraxe boo yoroon ay xar saraxe ca ndax dugg na ci maa gi waaye waxuma la nag doom yi nga am ak yooyu nga ciy saraxe ndax dugg ci maa gi maa ci lu amul xel moo tax su ma ne la woon nag tasaddaq bi maa indaka aw bi man indaka kon baa booy amee ay jaam danañ ci duggaale bi maa aw bi man indaka daal di indi maa indi man foofu lépp lu nekk fi yow loo moom rek te sañ koo saraxe muy lu am xel wala lu amul xel digal naa la nga saraxe ko waaye bu ma nee bi maa indaka déedéet li nekk fi yow te amul xel rek laa la wax ne la nga saraxe waaye am la ci ñoom ñëpp rek loo ci mën a saraxe rek nga saraxe ci ndax am lay doon loo ca saraxe rek def nga sama digal fi mu toll nii bu ma ne laa bi maa ndax am la dégg nga wala bu ayin fiihima ayu nag moom am la ci yëpp dégg nga ayu waaw lu mel ne ayuma indaka fa tasaddaq bihi kon lépp lu nekk fi yow rek digal naa la nga saraxe ci fa tasaddaq bihi mooy saraxe lépp fa tasaddaq minhu mooy saraxe ca kon lu mu ci mën di doon ayu moom am lay doon ci ñoom ñëpp kon wala bu ayna itam am la waaye nag waxu moom lil makaani am la ci mboolem bërëb yëpp ayna maa takuunu yudrikkumul mawt amul fenn foo xamee ne nit mën na faa nekk war a faatu ñu daan ne war naa faatu waaye fii mu nekk moo tax du faatu amul ayna maa takuunu yudrikkumul mawt am la ci mboolem bërëb yëpp waaw waaw fenn fu nit ki mën a làqtu bu mucc ci faatu bu nekkoon fenn foo xamee ne yàlla tudd na ne du fa faatoo itam faw bu waree faatu day génn waaye yudrikul mawt fu mu mën di nekk rek dee dana ko def kadalika ni mata al mawduu ba di buñ teg li zamaani ngir jamono ja kadalika ayna buñ ko jëfandikoo ci laajte xamal ne kon maa ngi lay laaj bërëb bu mën di doon ayna kunta bépp bërëb boo nekkoon démb rek laaj naa la ko ayna kunta am si moo ko waxee ndax ayna am la ci mboolem bërëb yi mata itam am la ci mboolem jamono yi lu mel ne mata tatini ukrimka su ma la ko waxee
boo bàyyi woon ba fii fukki at nga ñëw fii itam war na ci man ma teral la ndax mataa laa waxoon te mataa am la ci jamono yëpp duma la sañ a wax ne la ba ma koy wax kat damaa jàppoon ne ci suba ga ngay ñëw wala ginnaaw suba ga ndax mataa laa jëfandikoo woon te dama ne la mataa tatini ukrimka waaw wa hakada kada mataa al mawduu li zamani ñeenteel bi ci yim andi mooy walafdu laa baatub laa fi nakiraati mooy laa bu duggee ci nakira dégg nga moom it kadalika lay tegtale umum lu mel ne laa rajula xaadirun amul genn góor gu teew waaw loolu boo ko waxee am lay doon dàq nga mboolem xeetu góor gu fi nekkoon kadalika loolu la ñuy wax naan an nakiratu fii siyaaqin nafi taummu maanaam nakira bu nekkee ci bërëbu dàq day tegtale ak matale dégg nga waaw tax mu ne walafdu laa baatu laa fi nakiraati ci nakira yi summa maa topp maa fii lafdi man ci baatu ka nga xam ne ataa dikk na bi xaa ci mustafhiman di aji laajte nee na bokk na ci baat yi tegtale ak matale maa bu fekkente ak laajte nga ci jublu su ma ne laa maa indaka lu nekk fi yow xamal ne lépp lu nekk fi yow rek ci loo xam ne lu amul xel la maa ngi la koy laaj man indaka képp ku nekk fi yow rek maa ngi la koy laaj waaye lii xam nga ne li gënoon mooy mu indi ko njëkk muy indi wala laa fi nakiraati dugal ko ci mubhami min al asmaa yi ndax foofu la dëkk waaw dégg nga foofu da ko doon dugal foofu mu ndax ci ñetteelu xaaj bi ci ni mu tëralee moom ci ñetteelu xaaj bi la bokk ndax dafa indi jam bu am al mufrad bu am al ak al ismul mubham ak an nakiratu fi saaqi nafi ñeent yi la andi am na yeneen nag yoo xam ne nee naa la insha allahu taala dan la dikkal ci mutawalaat yi summa al umumu ubtila daawaahu fi lfiili bal wa ma jara majraahu nee na umum kenn du ko wax ci jëf ci wax lay amee ci misaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala alquran bu waxee wax ci la ñuy lijjanti ba xam aam la wala du aam waaye amma bu jëfee jëndi jëf kenn du wax ne aam la waaw ndax jëf dafa am ay sew-sew yu ciy faral di aju ci misaal mu jëf dara duñu wax ne kon aam la mënees na koo jëf ci bërëb bu mu mën di doon ak ci jamono ju mu mën di doon waaw xam nga li ma wax waaye bu waxee nag moom wax ja ci bu nekkee waxee no moom danañ ci déggee ak moom waaw bu fekkente ne ci misaal loolu tax nga gis xadis yu baree bari nekk yu wér ba noppi Maalik du ko jëfe ndax lii moom dëppoo na ci ne al fi'lu laa yadullu ala al umum waaw nit ki ñëw fekk ñuy xutba ku nekk xam na ne diglu xutba bi farata la ñëpp itam dëppoo nañ ci ne nuyu jàkka sunna la ñëpp dëppoo nañ ci ne itam kenn wurta bàyyi farata di def sunna loolu moom ñett yi yëpp dëppoo nañ ci ne diglu xutba bi farata la dëppoo nañ ci ne nuyu jàkka sunna la dëppoo nañ ci ne kenn du bàyyi farata di def sunna léegi nag ba benn bis am ku ñëw fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di xutba mu bëgg a toog yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jugal naafila jugal nga def tahiyatul masjid ndax loolu mën nañ cee sukkandiku daal ne kon képp ku am la képp ku ñëw fekk imam di xutba mën ngaa def tahiyatul masjid déedéet ndax loolu jëf la bu doon da koo wax boo waxoon ne ku fekk imam di xutba mën naa def tahiyatul masjid daal di leeral ne bu may digle kat nga diglu xutba bi mooy kudul ku ñëw war a def tahiyatul masjid waaw ok ok waaye ginnaaw jëf rek la wax dana ko jugal julli loolu du am daan ne ndax benn yeneen mën na cee aju Malik daan ne bokk na ci lu mel ne bëggoon koo dimbale ndax kooku dafa nekkoon ku ñàkk mu bëggoon bu waxee ñëpp danañ gestu xool nit ki buñ gisee xool yére yi mu sol ak yooyu xam ne faqiir la bu ko defee buñ noppee nit ñi mën koo sarax sew-sew yooyu mooy mënut du am ci wax te day am ci jëf loolu moo tax waaw ak yeneen waaw bokk na ci lu mel ne jullee gim jullee Najaashi te fekk Najaashi ma nga Xabasha yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga Madina waaye ne loolu am la du nekk am du ne yow mën ngaa nekk Dakar ak nit nekk Touba nga di ko jullee yi ci mën a aju dafa bari waaw bokk na ci fi mu ne day xool mu loolu xam nañ liñ min moom mooy koy jullee day nekk ci sa penku léegi nag yow bu fekkoonte ne ki ngay jullee
dalaa féete sowu nag ñun la ma nga bërëb sàngam ci dëkk boo xam ne sowu la féete nooy def waaw kookaa nga Dakar nooy def waaw loo tax Malik fi mu ne jëlut loolu Saafi yi nag jël na ko moom daal di wax ne salaatu ala ghaib dagan waaw Malik nag jëlu ko daal di ndax benn mën naa am sax dañ ko yëkkatil janaasa bi ba ndax loolu daan def na ko ci ay yeneen xew-xew comme benn xare boo xam ne fi mu ne teewu ci dañ daan def xare bu mu teewut sëriya lañ koy tudde bu mu teew nag ñu tudde ko ghazwa waaye lii teewu ci woon ba noppi ghazwa lañ ko tudde li ko waral mooy dañ ko yëkkatil nee na ba la fa doon xew lépp laataa ña demoon di ñëw moo ko doon nettali ñi demutoon naa leen diw faatu na diw nangam am na waaw léegi loolu moo wane ne kon jëf ak atte amum du ci am wamaa jaraa ma jaraa li mu julu mooy atte bu atteelee kenn du ne képp ku am xew-xew bu mel noonu rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam attee loon kooku lañ koy atteel lu mel ne am na dëkkandoo dafa rot ci xadis ñu wax ne am na dëkkandoo bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa atteel ne ko sañ ngaa def shufaa mooy dabe ndax léegi dañuy def ne kon léegi dëkkandoo yëpp sañ nañoo def shufaa déedéet ndax atte du tegtale ak umum ndax dëkkandoo boobu mën naa am na leneen am na yeneen yu ci aju yu tax sallallahu alayhi wasallam may ko waaw mën naa am dëkkandoo boobu dafa bokkoon ak kooka te leeraluñ ko ci xadis ak yeneen daal yu ci mën a aju waaw tax li wér mooy dëkkandoo du sañ a def shufaa waaw tax mu ne fi mal umum daal na nga xam ne ci wax rek lañ koy jëfandikoo ci gàttal loolu la bëgg a wax ubtulat yàqeef na daawaahu ak wooteem fil fi'li ci jëf dégg nga bal li fi nekk wama jara ak lépp loo xam ne daw na ma jara ab dawu kaayam ak lépp loo xam ne noonu la mel lu mel ne atte ak yooyu